ku ne ma woon jamono dana dem ba sëtub Sëriñ Tuuba taxaw ci digg pénc ci Sénégal di influencer xale yu jigéen ñi ngir ñu fetteerlu ci seen néegub sëy ku ma ko waxoon day ma ne la gis ko mooy tax ma gëm ko. Malheureusement nag yegsi nañ ci ndax soxna si di May Mbàkke ku dégg kàddu yi mu wax dangay xam ne daanaka dafa ñëw ngir influencer xale yu jigéen ñi ngir ñu fetteerlu ci seen néegub sëy te li ci doy waar nag mooy boo ko déggee muy wax dëgg te xam wax ñett yi da nga ko ci ràññee. dangay xam ne dafa àbb làmmiñu jàmbur, dafa àbb jukkoy jàmbur, waaye it dafa àbb xam-xamu jàmbur. su ma nee dafa àbb làmmiñu jàmbur mooy ni muy waxee da ngay xam ne du ñun Sénégal. boo ko déggee muy wax da nga xam ne kii li muy waxee nii nekkul suñu mbatit, maanaam nekkul ñun sénégalais lay waxal, wala boog dafa bëgg a indi beneen jigéenu Sénégal bu bokkut ak ñun bu ñu xam ci diine ak ci aada. su ma nee dafa àbb jukkoy jàmbur mooy jukko ji mu bëgg a installé ci jigéenu Sénégal du jukkoy doomu Sénégal bu jigéen, déedéet mukk ci àddina. su ma nee it dafa àbb maanaam xam-xamu jàmbur mooy li muy wax soo ko déggee day nuru ne daf koo teg ci xam-xam bu leer ci diine ak ci aada, waaye dara day mel ni kuy sukkandiku ci diine waaye li muy wax diine waxu ko. li muy wax diine wax ko dafay juum te yu metti sax. xawma juum la xawma ñàkk xam la, ñàkk xam sax laa ko yaakaar. waaye it da ngay xam ne dëgg xamul wala boog fàttelu na ba fàtte lan mooy suñu mbatit ñun Sénégal. li njëkk li ma koy wax mooy dafay bari lu muy wax lool boo waxee mu ne loolu du diine ci sëy aada la, maanaam nekkul diine aada la. soxna si xanaa xamoo l'islam bari na lool ci wàllu diggante sëy ak ci wàllu biir kër ay atte yoo xamante ni da ciy dem ba toll foo xam ne danaan la nañu xool aada dëkk ba lan la ñuy atte woo. buñ ko waxee lan la aada dëkk ba di atte woo, bu fekkee lu rafet la l'islam ne nañu woyal loolu, bu fekkee lu ñaaw la luy xotti worma la l'islam doogo nag ñëw tracé. dangaa wax yu bari nag yoo xam ne daanaka yëpp daanaka dara wéru ci moo xam lu jëm ci wàllu ay tudd doom la ay wàllu liggéey ci biir kër ak ay wàllu bari na loo xam ne wax nga ko dara ba dara dajaloo jeex wéru ci. dinaa ñëw nag incha allah tontu la ci benn par benn wala sama kéemtalaay kàttan. vidéo bi benn la woon rek incha allahu taala dana am yeneeni vidéo lum néew dinaa la jox ñetti lumière benn bu ci ne ma am ci lenn lu ma la tontu. May Mbàkke maa ngi ñëw incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku Sénégal rawatina mbokku Touba. tey nag suñu vidéo tey bi ñu ngi ko jëmale ci ndaw si ñuy wax May Jëmeen Mbàkke. ñu gis ne am na wax ju fi wax ju rëy, wax ju ñàkk teggin, wax joo xam ne képp koo dégg da nga xam ne moom mii koy wax bu dee lu mu gëm la kon amul kilifteef, amul kilifa. ndax ku am kilifa am éducation ñu yar la fi ñu la war a yare yaakaar naa ne war ngaa jomm toog ci penc di wax yu mel nii, wax yu rëy nii. rawatina dëkk bii ñu nekk mooy dëkk Serigne Touba bi nga xam ne kenn ku ci ne moomoo sa bopp, kilifteef ngay dox. tey jii ci yoonu murid bii ñu nekk amul benn cheikh wala benn koo xam ne am nga kilifa nga am doom di ko tuddal sa bopp, ba ci góor gi nga xam ne moo leen moom di am doom di ko tudde déedéet. kilifaam mooy ñëw xool koo neex mu tudde ko doom bi. ñun ñii nga xam man mii di wax nii sama papa joxewul sama tur, suñu Murtala am suñ Tuubaa daanaka suñ kër yëpp moo leen tudd. mooy ñëw jëkkati bu nee góor la mu xool ku mu neex mu tudde ko, bu nee jigéen la mu xool ku mu neex mu tudde ko. te dañoo am kilifteef googu noonu tey jii bi suñu waajur jël jox ko kenn ku mu tudde doom nga xam ne sa waajur nekkul na mu am bëgg-bëgg dem tudde la, même boo màggee da ngay am fierté ci kin la tuddee. loolu lan ma koy waral mooy kilifa mën a tudd ba pare nga wëlbati ko nekk nekkaat ci ron sa kilifa.
léegi waxam ji nii moom sax di gën a doy waar mooy dafa humilier ay mbokkam humilier jëkkëram parce que nan la jigéen mën a toogee wax ju mel nii ba pare ne am nga borom kër kon sa borom kër moom ne ma yàlla jégal xumu kum doon waaye bu dee li nga wax dëgg la moom kon ay mbokkam war nañu xam ku am faiblesse la kon ku faible la ci boppam parce que tey jii nan ka mën a yore soxna mu am gëm-gëm bi ba pare nga bàyyi ko ci gëm-gëm bi kon buñ ko doon dëkkal mën nañoo wax jëkkëram kon ku faible la ndax tey ba man ngay am ak moom ay doom ay mbokkam kon mën nañoo xam ne kon doom yi ngay am ak moom tur yi kon nekkul na moom tur yi moom ma jël décision bi kon yow yaay jël décision bi yow daanaka da ngaa weer ci jëkkër sax ci penc bi parce que loolu boo ko waxee képp kuy nekk ci yoonu murid yi te am kilifa te xam sa borom kër xam la kon dana xam ne kon bu dee kii lim gëm noonu la kon borom këram amul benn décision bi muy jël ci moom. beneen bi may wax nag mooy waa Touba nañ bàyyi xel bu baax na xeetu soxna yii ak faiblesse bi am maanaam dañoo jàpp ne am nañ importance ba luñ bëgg a wax ko. Touba nag lu ñu war a bàyyi xel la parce que organisation yi nga xam ne mooy xaw ma féministe xaw ma yu mën a doon bu dee yeneen dëkk yi amul problème ñun suñu yoon dëkk ci yooyu waaye dëkk bi nga xam ne dëkk valeur la dëkk bi nga xam ne ni ci kilifteef la ñuy dox kenn ku ci nekk maanaam amoo sañ-sañ sa bopp sa kilifa mu am sañ-sañ sa bopp xeet yu mel nii organisation yi commencé fee dugg ba ñuy commencé wax buñ ci taxawut ba ëllëgee leneen dana ci am kon nag lii kilifa yi ñoo ci war a jóg bu fekkee débat yu mel ni bu ñu amati nañ ko defeti feneen te képp koo xam ne yow am nga ci yoonu murid tim ñu wax la fi nga war a yem nga xam ko parce que ñi gën a lan mooy féministe man moo ma jaaxal bëggu ba àddina daan baax jigéen góor moo koy yéef ñu baax ñii ngeen dégg nii tey amul kenn koo xam ne daana jam borom këram am na xamul seen bopp dara rawatina nga toog naan ay 9 mois moom yi matt maa koy ëmb ak wax yu dof yi may lan addina góor mooy yilif jigéen yàlla nag may leen cër bu rëy rëy waaye da ngeen a ñàkk xam seen bopp rawatina yow mi nga xam ne nga bokk ci kër Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne amul kenn ko am sañ-sañ ci sa bopp amul kenn ko am sañ-sañ sa bopp nga sañ a taxaw naan ay góor ñi ba dem ba sax bay tudd ci diine moo tax lii nii ak xamadi la wax ju xamadi la joo xam ne bu dee am ngay mbokk dañ dëkk ci dëkk bi nañ la woo yedd la ndax bul fàtte ne boo waxee Sëriñ Tuubaa nag nit ñi dañuy kontaan te Sëriñ Tuubaa bu ab yéefar waxoon ci moom sax nañuy kontaan rawatina ku bokk ci moom bu leen jàpp ne nag importance boobu nit ñi di leen man ci waxee Sëriñ Tuubaa jàpp nga ne bu ëllëgee lu leen neex seen ngeen ko wax déedéet demeewul noonu wax yi mel nii moom waxi réewante kese la ak ñàkk teggin ak ñàkku yar ndax tey jii képp koo xam ne mi ngi fii tey bu ko déggee du ko rafetlu say mbokk nag war nañu wax ak yow bu baax a baax a baax te lii tim waa Touba bàyyi ko xel organisation yii ak genre conférence yii nii jàpp naa ne dañ ko war a interdit ci dëkk bi bu fekkee ci dëkk bi ngeen ko def xaw ma foo ko mën a defe nag xaw ma wàllu féministe xaw ma lu mën a doon parce que bu fekkee da ngeen ko commencé def yii ci biir Touba moom lu ñu war a dakkal la fii la fi amoon moo fa war a am moo fa war a continuer am kenn ku ci nekk nga tënku ci sa kilifa waaye nag yu mel nii bu commencé am ci dëkk bi nag ñi ko war a wax waxuñ ko bu ëllëgee dana mën a yàq loo xam ne bu ëllëgee bu ñu ko bëggee defar dara du defaru loolu nag moo tax ñu ne woon nañ ci waxtaan ci lii waaye nag li ma ci metti daal na ci kilifa yi wax bu fekkee ku ñu war a waxal ay mbokkam fa mu bokk bu dee xalifa ba ma nga fa wala ñu war a wax ak moom nañ ko wax ko ne ko lii mu nekk nii yëfi dof la xaw ma affaire filmé ne sax xaw ma yëfi dof kese la bu fekkee nag moom yëruwut nañ ko woo ñi jëm koo yar man loolu laa gëm ndax ñàkk valeur mënut a passé toog di wax yoo xam ne yow ku ko dégg sax da nga am gàcc ci rawatina nga xam ñu ne la Mbàkke nga sant bu leen jàpp ne da ngeen am importance ba loolu yaakaar na rek war ngeen ci mën a dugg bu fekkee kay da nga góor mënu laa yilif wutal nekkal leneen waaye fii moom góor moo fi yilif jigéen loolu mënul ñàkk ba dina tukki ji góor moo fi yilif jigéen sa borom kër bu fekkee am na fulla boo amee doom du la sax tàggu day bàyyi ba bisu ngénte mu la nangam la
boo amul fulla nag boo ko neexee comme li nga wax nii bu fekkee moom la lu la neex mën nga koo def waaye nag kon daloo ci am ko am fulla boo amul bu daloon ci am ko fulla boo paree sax li muy njëkk a def dana la woo ba nga ñëw wala la waxi dof yi foo koy waxe lii ak réewante kese la bu fekkee ne da ngeen am gëm-gëm comme féministes yi nga xam ne nii yaakaar na war ngeen a mën a ñëw fi installé wu biir Touba commencé wax lu leen neex commencé influence jigéen ñi fi nekk da ngeen di nax seen bopp na ci kilifa yi wax lii lu ñu war a jóg la ñim bokkoon nag nañ ko yedd ko mu jóge ci lim nekk asalaamaaleykum wa rahmatullah. jigéen daf fi soog day am doom ci bisu tudd bi ngay xam ne doom ji tudd waaw man loolu moo ko defal kenn man moom comme que seetloo wuñu matu bi seetloo wuñu minute mu tudd moom dañ koy seetloo waaw da ngay am doom ci bis ba ngay xam ki ñu koy tuddee loolu ndax diine la da ngay am juróomi doom sa borom kër tuddee la fii sax tuddee sa yaay man damay am fu lay tuddee ko xam ko waaw parce que du amul benn diine bu góor waree am ci absolu ci doom loolu exemple rek laa leen wax muy góor ñi dañoo war a am beneen considération ak yërmande ci jigéen ñi yàq yooyu ñoom ñoo ko seetaan kenn ku ne boo ne woon sama kër lii du fi am du fi am mais danga koy bàyyi nag jigéen ñi ne dañoo mën a yàq dangam te bu la joxee ku koy nangu dina jóg maa koy nangu te kooku dalay ci ay souffrance rek la lay teg suba ngoon ngay lay nangu mais dëgg la dalay teg ay souffrance suba ngoon bu dégg bëccëg te buñ ne ku koy nangu nga ne ma te moom day jël li nga ko jox naan talaaw kay li ma sol sax moom ma ko jox te xamul foo ko jëlee parce que dëgg la te boo liggéey bu guddi mën a damaa war a weer damaa war a ndékki damaa war a añ bu guddee mën a bu dee da ngay liggéey ñu ne la doon liggéey bu dee gaañ ñu ne da ngay sëy mais sëy la wala xare wala xaru. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. May Mbacke Djimil xam naa léegi dafa mel ne féministe la moom ab féministe na wax ji ma waxee féministe dëgg képp la kese sama doom duma ko bàyyee kenn mu di ko tudd ginnaaw lii ginnaaw la soxna Jaara bi nga ne moom nga def sa idole di ko tiitaroo dañuy nettali ne soxna si Mor Anta Sali teeloo na kaw sàkket moo taw ci kawam ba sawet kon de xanaa loolu xalaatu ko defal kenn bu leen ne soxna si Mor Anta Sali boo ko teg ñi nangam de wut lu baax wut lu baax la rek wut lu baax dara soxna Jaara dara wut lu baax rek si Mor Anta Sali boo ko teg sa borom moo ëppee garaat sa borom kër fuuf itam du tee mën ngaa wut ci lu baax ñaare daf nga xelal ngeen laytoo su Mor Anta Sali boo ko teg góor ñi wut lu baax rek foo ko wutee boo sellalee te dëggal yàlla fekk jox la lañ doon yaa tax yàlla ma koy joxe bañ fi xoolut kii wala kaa yow ci yow mi koy wut ak la aju ci kan koy wutee ci yow mi koy wut la aju waxit na ñuy nettali soxna Jaara suñu waroon sel mas na koo duyloo ak satala mu dem ca teen ba amul ko mu ànd ak satala ga dugg du ma del te amul ndox ànd ak satala bëgg a duy ngir duy ko tàbbi ca teen yooyu yëpp dañ koy nettali de xam naa ne man moom ba ma njëkkee mas naa seetaan vidéo bu yàgg muy wax li ko tax di muuru ba mu nettali lan moo ko tax di muuru mu ne bi mu nekk France di jàng la mas dafay taalibe dab ko di ko sukkal di ko nuyu di ko sukkal ak yooyu mu ne ginnaaw mbàkk gi ma sant kat te ñu ngi may sukkal ak raam loolu moo tax nii may solo yéen wut ak loolu moo tax muy muuru kon nga xam ne moom muuru wut ngir yàlla ko sant waaye day muuru ngir maanaam aw sant ak nangam ak sant ak li koy defal tax muy muuru waaye muuru wut ngir ne yàlla ko digg ndax bu doon loolu mën naa bañ a muuru kon waaye lañ koy sukkal ak raam ko di kii moo tax ma ne kon naa muuru moo ko nekkal ci gi ma déggu man nag booba laa ne moom xam nga Sénégal jàngam tubaab moom si jàngam tubaab fekk la benn ñoo ci am sens rek waaye jàng tubaab moom yëpp koy am benn logique benn xalaatin bi ñu am ñoo koy bokk jàngat tubaab bu mu jàngat tubaab rek la xalaat yi yëpp foofu lay bàyyi ko rek ay xëccoo turu doom góor gi nga xam ne si yow moom la yàlla jox responsabilité lan moo xanaa kon bu jëlee sant bi kon doo ko bàyyee fekkee na nga ko bàyyi tur bi rek moom da nga koy xëccoo moom xanaa sant bi kon doo ne ko doo jël sa sant kon faaw nga xëccoo moom sant yi ne ko sama sant lay sant wala sa doom ji bu sant yi nii bu ma waatee beneen doom sama sant lay jël ngeen seddoo sant yi comme da ngeen seddoo tur yi turandoo yi xam nga yooyu dafa am njëriñ góor gi nga xam ne moom la yàlla teg responsabilité moo war a wuti war a andi yow yàlla tegul la dara boo yoroon ay milliards góor gi la yàlla sant mu yor la ci war a def lépp moo koy def bu amee doom ji moom mooy xool ku ko neex mu tudde ndax kilifteefam moom ci moom lañ koy jox ud'uuhum li aabaa'ihim mooy na ngeen leen dakkantalee seeni baay loolu maam am na yoo xam ne ngir maanaam téye identité la parce que su fekkee ne yow da ngaa see kii mu jël say sant nga demaat say feneen comme jigéen moom mën naa jóge fii mën naa mbay quelque borom kër moo tax am na loo ci xam ne maanaam ngir kii dañ koy limité fenn rek loolu lépp xikma la xereñu maanaam l'islam nekkul na yoo xam ne da ngeen jàppee da koo jox góor yii yëpp fi ne da ngeen jàppee privilège yoo xam ne l'islam yéen l'islam ci ngeen attaqué fam sa wax ji l'islam nga ci amal problème am na yoo xam ne yéen l'islam ngeen amal problème
carrément da ngeen jàpp ne dafa privilège jigéen dafa góor dafa foori jigéen góor ci kaw jigéen alors que demeewul noonu waaye li ko waral mooy jàng diine ci boppam da ngeen ko jàngut tubaab ngeen la ngeen jàngaloo bu diine xanaa da ngeen ne kii nii di ci gëstoo ko fortaatu nii rek waaye li ngeen dëgg la ngeen doon jàng am jàngum tubaab la moo tax xalaat yi rek ngeen mën a am na nag du ñëpp xëy na waaye mën naa ne 95% la lu ko ëpp benn yoon bi lañu jël xëy na ay mën nga ne 1% daanaka ñoo ci rëcc. jigéen def fi sonn da ngay am doom ci bis tudd bi ngay xam ne doom yi tudd doom bu ñëpp am na ñoo xam ne bala ñuy am doom bala ñuy tudd da nga wax maanaam seen doom ñuy waxtaan ak seen jabar danañ wax ki ñu bëgg a tuddee doom ci loolu moom bu dee nit ñu koy ci bari seen soxna mën nañ ko dañ ko teel a xam waaye maanaam ud'uhum li abaihim loolu xam nga ci arab yi sant amuloon dañ doon wax naan diw doomi diw parce que maanaam jël doo maanaam Moussa doomi Demba lañ ko askanale jël ko wér ko ci bàyyi doomi Demba nga xam ne foofu lañ ko mooy dàkkanteli boo dee ba ci Mauritanie gii diw wul du nangam lañu wax ba tey ñi am daanaka sant nañu xam ne xëy na am na ñoo xam sax dañu ci bare wul du nangam wax diw doomi nangam rek doomi nangam bàyyeen mooy sant fii nag jox ki ñu lay jox sant fii ci bu dee ñi am sant moo remplacé loolu sa sant bàyyi ndax maanaam askan gi dañ koy bëgg a tax maanaam dafa am lu ñuy wax maanaam xefsu nasab ci wàllu askan mooy juróom yi nga xam ne dañ ko war a sàmm bokk na ci loolu mooy sàmm aw askan moo tax jigéen bu amee doom bu sëyee fenn ba jóge fa moo xam góor ko daa faatoo lañ ko fase maanaam mu eddaw ba mu wóor ne ko na ëmbut mu door dem sëy ci geneen góor loolu maanaam askan bi lañ bëgg mu ràññeel la mu bañ a jaxasoo ñoo xam kii bu juddoo kan lañ koy bàyyee ni su fekkoon dañ ko askanale ci yaayam mën nañ faa bañee loolu bu demee bu amee doom ñu askanale ko ci yaayam ndax yaay ji moom jenn la waaye comme bàyyi bu fa amee jeneen doom ñoo xam ba ko dañu xam ba xam fii mu jógee la ko topp wala fee mu jëm la ko jëlee ngir ñoo tax ñu ne lañ wóorul ba mu wóor ne ko fee mu jógee dara topp ko fa bu ko defee fee mu jëm bu fa amee doom ñoo xam ne kon kee ko tur jur ñu jox ko sant kooka ñu askanale ko ca kooka maanaam sox ji day confirmer rek ne maanaam diine ci moom da ngeen koo jàngut ba bëgg a taxaw di incarner yéen ne da ngeen wax da ngeen a jàngi diine da ngeen wax diine ndax fi ngeen bokk sant bi ngeen yor ak fi ngeen bokk xam nga li Sénégal bu dafa complexe Sénégal dafa bëri ñu complexe ak ñàkk jàng diw moom nangam la sant wala barab sangam dafa diw si ku kër sangam la bokk rek maanaam jàng na ñu ko jox ñu ko rek wax dañuy jàpp ne borom xam la muy wax ci diine te alors que moom jàngut diine bay wax ci diine ñu ci bare dañoo jàngut diine tubaab lañ jàng tubaab diine maanaam te sawdu saxaar boo leen ko joxoon maanaam passe bu njëkk mën na la wax lu leer lu dugg sa bopp mënut a ne jànguñ ko waaye nag lañ taxaw ñoom ñu jëla jox ne ko ñu incarné ne comme nangam lañ sant fee lañ bokk dañuy wax ci diine bu ko defee nit ñi di leen déglu ci turu diine te fekk alors que ñu réer di leen réeral dama bari gis nga diine dañ lu ñuy jàngale santal ak sant woo mën a sant foo mën a bokk lu ñuy jàngal foo mën a bokk noo mën a sant jàngoo ko doo ci dara doo ci lenn waroo cee wax kenn war la cee déglu fii nag dañuy gis koo xam ne jàngut diine xamu ci dara waaye nangam la sant fenn la bokk ñu koy déglu ci diine muy wax ci diine di toji kaas rek di dem ñuy fàttasu loolu lépp complexe rek la ñàkk jàng complexe ak ñàkk jàng rek moo ko waral waaye bis nit ki boo jàngee ak complexe day dañ ci yow da nga xam kan ngay déglu ci diine ak koo déglu du benn waay bu tëllee fale rek wala benn jigéen bu tëllee fale rek ñëw toog di wax ci diine nga di ko déglu déedéet kenn du la posone parce que doon complexe bu ko yàlla sàkk